asalaamaaleykum sama gars yi yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp suñu TikTok beeg YouTube beeg Instagram bi ñi leen di jaajëfal bu baax a baax wéy leen di abonné di aimer ak di partager vidéo yi jaa ngeen jëf. vidéo bi lay indi tey nag mooy naka ngay def ba changer sa voix maanaam naka ngay def ba soppi sa baat ci WhatsApp. mais tout d'abord WhatsApp simple bi ak WhatsApp business bi mënu ko maanaam WhatsApp couleur yi lu mel ne GB WhatsApp, JT WhatsApp, FM WhatsApp, U WhatsApp etc. WhatsApp yi bari na xeetu WhatsApp yooyu bari na trop mais xeetu WhatsApp yi nga xam ne dafa am couleur yi nga xam ne mën ngay lire message jàmbur ak yooyu noonu WhatsApp yooyu rek ñoo ko mën. waaw pour loolu topp leen ñu def. képp ku bés nga ci chaîne bi ñu ngi lay ñaan nga bës abonné bës cloche de notification bi bës like ngir di mën a am bépp vidéo bi jàll ci chaîne bi merci. waaw pour loolu bu fekkee amagoo comme xeetu WhatsApp yooyu da ngay dem ci sa Google nga mën a télécharger WhatsApp yooyu amul Play Store da ngay dem ci sa Google wala mais nag WhatsApp yooyu du dox ci iPhone quoi. léegi da ngay dem Google nga bind JT WhatsApp wala FM WhatsApp bi nga bëgg rek boo ko téléchargé ba noppi léegi boo duggee ci biir WhatsApp bi léegi boo jógee ki nga yii yëpp ay vocal yu ma def la te benn boo ko ceeg sa morom ni muy waxee. nagamu yo nekk lépp jaamu nagamu mi baax mi waaw gis nga yii yëpp ay xeet la yoo xam ne benn bokk ak sa morom su fekkee da ngay wax ak kenn bañ ma xam sa baat bu la neexee mën ngaa changer sa voix. waaw pour loolu da ngay dugg ci sa biir da ngay dugg fii nii maanaam boo duggee ci biir WhatsApp bi da ngay dugg ci benn groupe wala ci benn PV ci ngay dugg groupe wala PV nga ok fii ci 3 points yi léegi boo ok ci 3 points yi da ngay ñëw fii ñu mi ngi nii sax suñ bind voice change maanaam changer de voix boo ci duggee gis nga boo jógee rek ci nom bi la nekk mais yii nii boo ko ci def boo vocal bi noonu lay mel. par exemple boo defoon nii robot bi wala bii bi après da ngay def retour léegi nga vocal ça va naka mu yaa ngi ci jàmm lépp cool comme ni gis nga ba vocalé rek boo ok mu dem boo ko bëggee dindiwaat da ngay ñëwaat ci 3 points yi nga defaat ko ci noo bi nekkoon noo la nekk gis nga noo bi mu nekk ni ci nga koy defaat. waaw yii yëpp ay kii la boo ko ci def rek moo kii mais boo ko defaatee ci noo bi mu nekkoon rek bu ko defee dina nekkaat en normal. j'espère que da ngeen comprendre vidéo yi leen wax ni ngeen wéy di abonné aimer partager vidéo yi yeneen vidéo yi mi ngi ñëw incha allah jërë ngeen jëfaay jaajëf sama gaay jaajëf.